Modou ji ci wàllu santé ci réew mi yëral xët mu njëkk journal bi liggéeykati kër docteur yi di les travailleurs de la santé ñoo woote ab grève général nee nañu tey ji ci alxames yi dañuy toog fase seeni loxo duñu fase xànc ak moroom sage-femme yi ci réew mi te banqaasoo ci nguur gi ñu naan leen sage-femme d'état yéenekaay bi nee nañu ñoom it maternité sans sage-femme lañu fas yéene doxal tey ji ci alxames yi seen naataangoy sage-femme yu taqal ba ñu taq ripp ci faatuk Asu Soxna ci hôpital bu Louga la ñuy naqarlu ak di leen jàppale bëgg nañu it bésub àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril gi ñu war a àtte juróom-benn sage-femme yi ñu tëye ci la xewoon ci Amadou Sakhir Mbaye ñoom sage-femme yi réew mi ñu defu mobilisation dem taxaw ci seen wet l'observateur nañu ñoom sage-femme d'état yi ci réew mi démb lañ doon conférence de presse wax fa nag mboolem lu du coono ak jafe-jafe yu ñuy jànkuwanteel ci seen liggéey mu di niñ leen dëkkee agressé viol gi ñuy dund menace gi ñuy dund ak condition yu bon yi ñuy liggéey seen der bi ñuy yàq ak ni ñu leen di ŋawteeka jaabaajo ngi ci réseaux sociaux it ñaawlu nañu ko association des sages-femmes l'observateur nee nañu ñaawlu nañu it kàddu ak taxawaayu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ci li xew ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ci seen gis-gis génn gi ci Abdoulaye Diouf Sarr génnoon ak la mu ca wax mënoon naa ñàkk ñaar fukki maternité ak benn yi nekk ci réew mi yépp la ñu fas yéene paralysé tey ji ca maternité yi ca Louga moom l'observateur nee nañu la fa amul fenn maternité yi nekk ca région ba yépp la ñu tëj ngir venger wul seen naatangooy sage-femme yu ñu jàpp L'Obs nañu gis nañu fa ay jigéeni biir yu toll ci accouché waaye dañu leen a mujj évacué ca Ndar ba Ndakaaru jàpp fépp ci réew mi Direct News mi ngi ñuy wax ne am paj du am ci hôpital public yi waa ànd gësam ak collectif des travailleurs de la santé ak action sociale nee nañu ludul urgence ak service minimum duñu ko laal tey seen bëgg-bëgg it yéenekaay bi ne nañu bokk nañ ci ñu jël kii di Abdoulaye Diouf Sarr ca bopp ministère de la santé docteur Souleymane Loukar bu hôpitalub Louga di leeral ci Direct News ne rapport audit bi tukkee ci faatuk Asu Soxna rapport ba waxul fenn négligence docteur Loukar nee na rapport ba ay insuffisance la wax chef service psychiatrie bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga di ñaan président de la République Macky Sall mu jël ay responsabilités am dàq Abdoulaye Diouf Sarr ndax lu yàqu ci système sanitaire réew mi rek moo ko yàq les économies juróom-benn sage-femme yi ñu gàll ay tuuma ca Louga ba jël ñeent ci ñoom yóbbu ca kaso ba jëf joojee moo yokk joote ji moo ñuluk sage-femme yi ba tax ñu soobu ci defante sage-femme yi nee nañu bésub tey ji jigéeni wérul ju leen yaakaar doo accoucher ci réew mi quotidien bind ne secteur santé bi salfaañoo na fajkat yi xëy nañu ab grève général nga dem ci hôpitalub Louga grève ñetti fan la fa gaañi xëy sage-femme yi ci réew mi quotidien nee nañu amul lu ñu yàkkul démb ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ci jamono jooju yéenekaay bi nee nañu li ñu gis moo di Macky Sall muy ndamoo ak kañoom bilam ci wàllu santé ak di sàkku ab audit ci anam yi ñuy doxale structure de santé yi la Sénégal nañu looloo am Macky Sall nee na nañu ko càmbaral doxalinu barabu fajukaay yi ci réew mi biir ak biti defal ko ci rapport jox ko jox leen ma le quotidien ma wax leen li xewoon ci ndogu li président Macky Sall woote woon keroog dajale woon ca mboolem leader yi Benno Bokk Yaakaar yi ndogu plus la ko le quotidien tuddee fukki waxtu yi lëmmoo toog nañu ca di ca waxtaan ci élection législative yi ñu jëm fa la leen Macky Sall waxee ne bu ñu booloo kenn àtt nañu waaye bu ñu féewaloo dara duñu ko am sursoi nañu moom Macky Sall dem na ba yegg ak ñoom ci di leen wax ne il faut que dañuy booloo doon benn bokk benn jëmuwaay bu ñu bëggee gagner élection législative yi te bu leen réere mbir ne suñu ëllëg ci bopp réew mi ci élection législative yi ci la wekk le témoigné nañu est-ce que xam na ne maître Wade taxaw na tem ci wekk lépp lu mu daaj moom Macky Sall journal bi duñu xamal ci xëta mu njëkk ne jàmmoo ga woon ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall jàmmoo ga jeex na l'info nañu moo taxit waa parti démocratique Sénégal génn nañu ci seen pat ak seen tekk gañu ne woon woote manifester ngir xeex li ñu jàpp ne Macky Sall ko nguuram ñoo ngi koy def ci réew mi te du yoon bokk na ca yooyee dogal bi ñu jël jëm ci bëgg a wàññi limub député yi ci liste nationale yi journal La Tribune bind ne maître Wade mi ngi sàkku ci opposition bi yépp ñu booloo doon benn ngir jàmmarlo ak nguuru Macky Sall gi